asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñi topp fii ci Khelcom Vision laataa loolu nag ñu ngi lay ñaan fekkee gan nga ci page bi nga abonné bés cloche bi ngir lépp luñ fi dugal di nga bokk ci ñi koy njëkk a jot kon ñu ñëw ak yéen ci naafila ak weeru koor gi ñëwaat ak yéen ci naafila guddik ñaar fukk ak juróom ñaar ci weeru koor gi naafila gi nii la tëddee fukki rakaa ñaar la kon juróom benn sëlmal la bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon inna anzalnaahu fukki yoon kon loolu mooy naafila gi ñu bamtuwaat leen ko fukki raka ak ñaar la mooy juróom benn sëlmal bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon inna anzalnaahu fi laylatul xadri ñeenti yoon fukki yoon kon loolu leen leen digtoo leen ci naafila tey gi jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm ci beneen naafila insha allahu rabbi ñu leen ñaanal jàmm wasalaam koor jàmm wasalaam insha allahu rabbi